maire ca Agnam waaye di député tamit teg ci di géwalu président Macky Sall kaddu yi la yëkkati ba tax ñenn ci farandoo yi Farba yi ku ci mel ne kii Fall Adama Fall ñu mën ko tudd nee na bis bu état laalee Farba Ngom réew mi dana tàkk bis bu ñu laalee pepp karawam réew mi dana tàkk waaye daal lii la ñu wax Jérôme lañ àndal ba ñuy dem këram mooy waajooju ñu jàppoon te ñu ni sniper bu président Macky Sall la woon. waaw am na solo sony buñ laalee nit réew mi tàkk yooyu moom loolu moom ay waxi yee fitna la rek te it du wax joo xamante ni waxi jàppale wax ni ponkal la non du wax joo xamante ni waxi jàppale nit ki la gis nga nit ki bu nekkee fenn da ngay taxaw nga wax dëgg moo gën ngay wax yoo xam ne ay fitna la te ndax fitna baaxut boo dee xool Farba dañ koo tooñ Ngom waaw acca bismillah ndax yoon lañu teg ci suñu dëkk ñun ñëpp yoon yilif ñu Farba tey jii sony bu mënoon naa exemple mënoon nañoo dem fekk dorog foofa tool ya mënoon nañ fay bay yàmbaa ndax ay tool la mënoon nañ faa fekk ay fital yoo xamante ni amul autorisation mënoon nañ faa kii sax mënoon na fay denc fital yoo xamante ni mooy fital yi ñu doon kiyee mën nañ faa denc kat mën nañ faa denc lu ne mais ginnaaw bañ fa demee ci luñ yëgut dajji porte yépp dugg di këlfe ginnaaw booba lañ ko tooñ waaw ba ñuy dem biñ jàppee waa ji ba pare dañoo war a woolu Farba convocation lañ ko war a jox bu ñëwee ñu ni ko yéegal ñu yéeg ñu ni ko sa kër lañu jëm duñ ko wax sax nañ fa tase de dañ koy woolu moom mu wujjutu du xam luñ koy doyee ñu ne woolu nañ Farba kat ñu ne lan lañ ko war a doyee ku ne di wax ñii di sos naan lii lañ koy doyee ñii naan nangam xamu bu nee ba àgg ñu ne ko dañoo war a ñëw ñu dem sa kër buñ demee ba këram ñu ne ko tijjil porte bi ñu xool mu tijji ñu dugg wër ba pare ni ko tëjal mu tëj ñu démarché beneen ba porte yépp daj luñ fa gis ni ko lii lan la bu aajowoo film sax ñu filmé waale ko ndax ñoom loi bi may na leen ñu film buñ noppee teg liñ gis lépp ñu teg ko ni matériel bi yépp ñu ngi ko fekk kër Farba yamba ji ñu ngi ko fekk kër drogue bi ñu ngi ko fekk kër Farba kii ñu jàpp kan matériel bi mi ngi ko doon denc kër Farba mais fi mu nekk nii même bu loolu amoon it mënuñu ko def si bopp nit ñi mën nañoo teg ni politique la. jàpp nga ni yoon dina doxee noonu. nii ko Farba waxee. yoon nii lay doxee non dama ne ndax jàpp nga ni nii ko Farba waxee. waaw yoon dina jalgatee noonu. waaw nii nga Farba ci gaa ñi nga gis ni jubal jubanti jàpp nga dina salfaañe. moo tax mu ne ak yelleefu nit. moo tax mun la ministre de l'intérieur yëgul li ñuy def. yëgu ko. loolu la wax loolu la Farba wax ndax bu ko yëgoon jàng na xam na yoon lu mu mayee si nit ku am àqam ak yelleefam nga dem këram nga dem këram xuma heure ba fa dem nga dajji buntu yëpp naan daam looy wër ba nopp jëlaat waa ji yóbbu ko waa ja nga àndal moomul foofa Farba moom foofa donte waa ji bu la joxee foofa ay information pour nga xam information yi wool borom nga dajji si kanamam mu gis bu ko defee ñun ñëpp ñu xam ne Farba mii def na lu dul yoon ñu teg ko ñu sanctionné Farba ñun ñëpp ñu d'accord mais am na noo xamante ni buñ nee woon gis nañ ko fa ngànnaay lim wax Farba leeral na nee na buñ fa fekkee nangam moom ma ko buñ fa fekkee nangam moom buñ fekkee nangam moom ma ko léegi nag buñ ne tey jii bu ministre de l'Intérieur génnoon ni fekk nañ fa nangam it dañuy fekk ñun Farba wax nañu moomu ko ba pare te mën naa moo ko moom mais dañuy d'accord ni moomu ko ndax parce que yooyu muy annoncé ni moomu ko ba ñuy jàpp ji waa ji nee nañu fekk nañ ko këram muy lu ñuy jëfandikoo ay arme ak ay passeport diplomate ak xaalis waaye léegi li ma jaaxal mooy nit ku ñu jàpp xam nga takk deere moom jàpp naa ne xamuñu woon kër Farba Jérôme mi ñu jàpp moo xam kër Farba léegi bu ñu ne coppet nit koo xam ne nee nañu dañ koo tuumal ci ak njubadi jékki-jékki ànd ak kooku rek daal débarqué ci kër nit est-ce que day tegtale ni waajooju xam na kër ga lu ko booleeg waa ji xam nga waa ji parce que takk deere moom yaakaar naa xamuñu woon kër Farba xam nga waa ji ñoom ñëpp xam nañ ko Moussa Diop moom nee na waa ji fii lay toog xaritam la ñoom ñëpp seen xarit mu ni xaritam waaw Moussa Diop sa Asim waaw ni waa APR gépp seen xarit la xam nañ ko waa ji tey ji bu ñu demoon këram fekk fa dorog mun leen dépp baa ngi kër Farba waaw bu ñu demoon waa ji fekk dorog mun leen dépp baa ngi kër Farba bu ñu dem kër Farba mais nañ woo Farba yóbbaale ko d'accord bu àggee mu dajji ni dépp baa ngi nii ñu xam ne kat Farba moo def lu dul yoon dépp dorog am na san man de xam nga wóoruma sama yoon nekku si ay dépp dorog ak dépp ci joxal hélas damay laaj rek waa joxe hélas jox damay laaj joxe hélas rek waaw damay laaj Assane mais xanaa laaj ba yow déet waroo maa laaj dépp dorog am na non yaa ko non waaye moo ko laaj mais yaa ko wax xam ma ci dara mais yaa ni dépôt bu dorog dépôt ba nga tuddee dépôt man tax ma la ndax dépôt dorog dafa yow tudd nga fi mbay alaaji waa ji tudd na fi mbay tudd fi dépôt dara ay tool la Farba wax joxal hélas waaw mais Assane kenn du laaj joxal hélas dëgg yàlla man dañ ma fee teg pour laaj waaw lii dee su ko laaj ma bàyyi dépôt bi waaw baal dépôt beeg mbay mi joxal hélas waaye yooyu yëpp lu ci nekk mën naa ne waaw jox ko
lépp dorog conteneur nag day am. te ngaa jox hélas. aywa